bëgg nañ ko muy information bi nga xam ni démb mbootaay bi nga xam ni moo ëmb ay avocat wu Ousmane Sonko tenir nañ ko joxe ab xibaar muy dossier bi nga xam ne Ousmane Sonko à travers benn ci ay déclaration ne téye na ko ci loxoom ba jébbal ko ña nga xam ni ñoo ko war a caytu jox nañ ko ab commission boo xam ni moo war a caytu la nga xam ni moo bees ci biir dossier bi xëy na daan ci dikk ci wàllum yoon ak lan la ci yoon prévoir ak yenn ci ay interprétation yi ci tukkee ba commission bi joxe na benn avis bu favorable maanaam tey mi ngi appartenir mi ngi des ci loxoy Cour suprême mu xool dossier bi ban suite la koy jox soit ñu àtte ko wala ñu renvoyer ko xëy na peut-être loolu lañ koy bàyyi ak ci seen xam-xam màcc ci wàllum yoon ci beneen juridiction ngir ñu caytuwaat la nga xam ni dossier la boo xam ni mi ngi ñeel rapport bu Prodac ñu ciy tudd xaalis bu toll ci 29,600,000,536 ñu ciy tudd aussi ki nga xam ni mooy Mame Mbaye Niang ma ñu jàpp ni rapport bi daf ko épinglé lépp mi ngi tàmbali woon ci benn déclaration bu Ousmane Sonko def en 2022 ci benn conférence de presse boo xam ni mi ngi ko sekkoo nag coalition ba mu bokkoon muy Yewwi Askan Wi ne kii di Mame Mbaye Niang am na sax rapport boo xam ni daf ko épinglé moom mi ne mbir musu koo tudd bi loolu amee ki nga xam ni mooy Mame Mbaye Niang dafa ne dañ ko diffamé dañu yëkkati ay kàddu yu waroowul wala yoo xamante ni nii dafa tegginewul boog jëmale ko ci jëmmam waaye tamit sosol ko ci rapport boo xam ni moom Mame Mbaye Niang déglu nañ ko ci benn émission boo xamante ni def na ko ne rapport amul nañ ko taataan moom Mame Mbaye Niang jamono yooyu ak gis-gisam ci rapport boobu lee ñu noon ni daf ko jàpp. tungu ni du lan du teew ñu naataal gis nga li nga wax léegi. IGF. yow mës ngaa gis rapport. waaw Fatou. gis naa daal. déedéet mës ngaa gis rapport. mës naa gis rapport. kon doy waroon nga ko jox sa naataango journaliste yi ñu condamné bërki démb tribunal boo bëggee ma wax organe yi. ñu condamné leen 10 millions. beneen organe ñu condamné ko 10 millions parce que rapport bii ngay wax. dañ leen koo laaj dañ leen koo binduloo ca rapport bii ngay wax amul. ñu gis ni Mame Mbaye Niang ca njëlbeen dafa weddi ni rapport IGF amul ñoo ko déggandoo ci ay kàddoom ba kenn ci suñuy naataangoo laaj ko ne ko rapport IGF mu ne ko ana rapport bi génnee ko mu ne sax jot nañ ci condamné ay journalistes sax ya ko njëkkoon jibal ba joxe daan ñu leen daan ci wàllum yoon mu weddi ni rapport musul am te moo ne jamono gi ñu naan rapport am na ak amul kenn ci jëwriñ yene woon ca nguuru Macky Sall di wuyu ci turu Amadou Ba defoon na ci ab sortie parce que moment bi ñuy def rapport IGF bi muy inspection générale des finances moom Amadou Ba moo nekkoon ministre bi ñu dénk wàllu finance te ku xam IGF xam ni benn bànqaas la bu ñu dugal ci ministère boobi lee muy ministère des finances te ki ko jiite woon di Amadou Ba moo ne bi Mame Mbaye Niang weddee ni rapport amul moom Amadou Ba indi woon na ci ay tontu ay leeral parce que jamono gi ñuy def enquête yi moom ma nga ko fekkoon ministère des finances en tant que jëwriñ. li ñu boole c'était sur un dossier Prodac. Dossier bi il y a eu des fuites alors que moom moo demandé ñu contrôler maintenant am na ay fuites la presse l'a exploité et j'ai été accusé à tort. mais rapport bi fan moo ko indi ci loxo presse bi. xaw ma fan la ñu jógee jékki-jékki naan Mame Mbaye Niang 9 milliards. parce que à l'époque Mame Mbaye était sûr que sa loxo ngi ci biir. non attends moi sama carrière li ma jot ci ay rapports wala ay notes confidentielles ay junni la. ñoo ko déggandoo Amadou Ba moment bi ñuy def rapport IGF bi nga xam ne tudd nañ ci Mame Mbaye Niang moo nekkoon ministère des finances yëlif bànqaas bi nga xam ni mooy IGF nee na moom Amadou Ba rapport am na Mame Mbaye Niang ca boppam moo santaane woon sax ñu def topp gi parce que moo nekkoon jëwriñ gi ñu dénk ndaw ñi mu bokkoon ci ministère bi nga xam ni moo yëlif Prodac rapport bi nga xam ni moo jur coow li Amadou Ba ne Mame Mbaye Niang sax bokk na ci ñi santaane woon ñu def enquête yi. moom Amadou Ba ne gannaaw gi nag la am fuite ba rapport bi daw tabbi ca loxoy waa presse ba problème bi nag mooy rapport bi kenn musu koo publier la vérité mooy nguuru Macky Sall dañ ci tegoon seeni conc fësaluñ ko dégtaluñ ko askan wi ñu xam la ne ca biir ñi ngi wax wàllum dette cachée waaye ci mbiru Prodac dafa amoon luñ naan rapport caché lan mooy waral ni nag rapport amoon na ay fait par rapport ak biir rapport ba lañ ci wax. la njëkk a dëggal ni rapport bi am na mooy am na ku ko jiite woon ki ko jiite woon jamono yooyu mi ngi wuyu ci turu Samba Laobé Dieng di inspecteur général des finances nekkoon ca bànqaas bi nga xam ne mooy ministère des finances kooku moo supervisé woon li nga xam ne mooy l'enquête bi gannaaw yi la ko suñu borom jël lay dëggal ni itam ni rapport am na mooy bañ koy tàmbali réunion ba ñu amal njëkk
ña ngi ko amal bésu mercredi 22 février 2017 àllarba yem ak ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru février atum 2017 la ñu njëkk a amal réunion ngir tàmbali enquête bi ci dossier Prodac ca rencontre boobu noonu muy réunion bi ñi ngi ko amal ca màkkaanu kër gi nga xam ne mooy Prodac loolu beneen fee la Prodac ma koy fàttali jamono jooju mi ngi nekkoon ci kilifteefu Mame Mbaye Niang bi nga xam ne jamono jooju moo nekkoon ministre bi ñu dénk ndaw ñi wàllum liggéey ak lépp loo xam ne ñeel na tàggat nit ñi ci wàllu citoyenneté léegi lan moo xew après liy dëggal ni rapport am na mooy amal nañ ay audition maanaam rapport bi képp koo xam ne tudd na la ci am nañ audition am na date am na lu tax wala lan moo la impliqué ci dossier bi mën nañ ci lim le 20 février 2018 liy dëggal ni rapport am na déglu nañ ku ñuy woowee monsieur Ibrahima Cissé moo jiite woon benn kër bu ñuy woowee TIDA moom ci biir rapport bi dañ koy tudd ci ab liggéey bañ ko dénk boo xamante ni nii amu ci woon xam-xam ba dafa mujj dem santaane keneen mu defal ko liggéey ba ci biir rapport bi date yi le 20 février 2018 déglu nañ ku ñuy woowee Maymouna Ndour di directeur général ou bien directrice générale du cabinet de conseil et de communication muy kër gu ñuy woowee 3M universel déglu nañ ko moom it ci dossier bi parce que dafa gagné woon benn marché ñeel wàllu communication am na leneen la ca tegu ci les rapport bi fësal muy ay factures yoo xamante ni nañ ko waroon tëggee demee wu ni pour wan ni rapport am na le 23 février 2018 déglu nañ ku ñuy woowee Mamadou Lamine Camara jiite benn kër gu ñuy woowee ITAA di International Transit Al Amin moom bi nga xamante ni nii Ibrahima Cissé mënul woon def liggéey ba nga xam ne moom lañ ko santoon moom la jaar ngir mu defal ko liggéey ba parce que moom Ibrahima Cissé amul woon benn xam-xam ca marché boobu léegi ñu ko dénkoon liy dëggal ni rapport am na le 7 mars 2018 ku ñu déglu nañ ku ñuy wooyee monsieur Mamina Daffé di coordonnateur national du Prodac déglu nañ ko ci biir lay dellu dëggal ni rapport am na ci même weer woowu muy mois de mars 2018 le 13 précisément déglu nañ ku ñuy wooyee monsieur Jean-Pierre Senghor moom it nekkoon coordonnateur national bu Prodac liy dëggal ne rapport am na le 15 mars 2018 déglu nañ ku ñuy woowee Daniel Pinassi moom moo nekkoon coordonnateur général kër gi nga xam ne nee nañ moo gagné marché bi di ab entreprise israélienne bi wuyu ci turu Green 2000 doomi aadama yi ñëpp ñu lim ñu ci bari bokk ñu ngi dund yaakaar naa ki ci génn àdduna te ñu xam ko mooy Samba Laobé Dieng bi nga xam ni moo supervisé woon la nga xam ne mooy liggéey ba kon rapport am na léegi nag lan moo xew ab rapport am na ñu tuumaal ci ab nit ni da ngaa diffamé ñu tuumaal ci ab nit ni da ngaa yëkkati ay kàddu yoo xamante ni nii tegginewul wala boog dëppoowul ak dëgg ñu tuumaal ko kii di Ousmane Sonko ba condamné woon ko ci daan ko ci en mai 2023 moom Ousmane Sonko juróom benn weeru kaso gannaaw ba ñu demee appel mu war a fay alamaan gu toll ci ñaari téeméer ci millions maanaam 200 millions léegi nag lan moo xew gannaaw gi il fallait que ñu xam rapport bi fu mu nekk changement de régime am na kan moo nëbboon rapport bi fu ñu ko dencoon bonne suite lañ ci nar a amal le 1er juillet 2025 kii di Ousmane Sonko def une déclaration ginnaaw ba Cour suprême nee na lee la nga xam ni mooy càkkuteef bi yenn ci ay avocat am defoon muy rabat d'arrêt ba ñu déggoon gannaaw gi def na une sortie ne loolu dafa doon testé kese waaye rapport ba ca boppam sax téye na ko ñu taataan Ousmane Sonko kaddu yemu yëkkati woon le 1er juillet 2025. loolu ñu waxoon ñoom rapport baa ngi nii xam nga yàlla dafa mën a àtte pré rapport baa ngi nii rapport baa ngi nii rapport IGF bi taxoon na wax mi ngi nii passage bi ma liiroon ba ñoom ñiy tëb lappi mi ngi nii lépp a ngi nii te nañ ko rendre public sénégalais yëpp gis donc sur un mensonge boo xam ne ñoom ñu ko def ñëpp xam nañ ne lii du dëgg juge yu ko def xam nañ ne lii du dëgg procureur bi doon argumenté xam nañ lii du dëgg ba ci cour suprême ñoom ñëpp xam nañ lii du dëgg mais Macky Sall nee na leen kii warul nekk candidat jaar ak ñoom fi mu war a jaar ak ñoom ñu ne kii du nekk candidat. bi Ousmane Sonko yëkkatee kàddu yi le 1er juillet 2025 gannaaw gi ci la ay avocat am saisiré ministère bi ñu dénk wàllum yoon ngir mu topp mbir yi ndax am na beneen mbir mu bees boobu xëy na après débat lay nekk ci wàllum yoon ndax mënees naa càmbaraat la nga xam ne mooy dossier bi waaye dafa am lu ci yoon wax ci ban base la avocat Ousmane Sonko yi sukkandiku ba saisir ministère de la justice ngir ñu càmbaraat dossier bi ñëwaat ci procès bi mooy dafa am benn loi bu ñuy woowee loi organique numéro 2017-09 du 17 janvier 2017
bu Cour suprême boo demee ci loi boobu noonu dafa ne partie bi ñu jagleel wàllu révision article 92 am dafa ni la révision d'une décision pénale définitive peut être demandée selon les conditions et modalités ci-après càmbaraat ab ndogal bu tukkee ci wàllum yoon gannaaw ba ñu daanee nit ki ba mu jeex tàkk maanaam dem nañ ba Cour suprême ba ñu daan ko mu nekk une condamnation définitive lenn moo mën a tax ñu dellu si waat ca daan woowu noonu attewaat ko muy poñu 4 lorsque après une condamnation un fait vient se produire ou se révéler bu fekkee ni gannaaw ba ñu daanee nit ka ba daan wa jeex tàkk am na beneen fait bu bees bu ñëwaat feeñaat ca yëf ya ñu ne ou lorsque des pièces inconnues lors des débats sont présentées de nature à faire naître un doute sur la culpabilité du condamné bu fekkee ni nemmeeku nañ ni moment bañ doon àtte yëf ya am na ci yeneen pièce wala yeneen preuve yoo xam ni feeñul woon ca jamono jooju noonu ca moment ba ñuy débattre ca mbir ma maanaam da ko yóbbu ci wàllum yoon da ko layoo wala loo xamante ni dem na ba ci daan ci nit koo xamante ni jàpp nañ ni ab coupable la tey bu ñu xoolee le dossier Ousmane Sonko ndax am na ay faits nouveaux ndax am na ay éléments yu bees ba tax tey avocats yi saisir benn commission ngir ñu caytu yëf yi ñoom jël nañu rapport bi nga xamante ni nag moo nëbboon lii mooy élément nouveau ci yëf yi maanaam bu njëkk dañ ne rapport amul waaye la bees jamono ji mooy rapport ba gis nañ ko et rapport bu ñu approuvé la ci lañ saisir benn commission compétente boo xamante ni nii jébbal nañ ko rapport IGF bañ ne woon amul commission ba nag du waa ministère de la justice bi nga xam ni soxna Yacine Fall ko jiite ñoo jël décision bi commission ba am na procureur général près la cour suprême noonu lañ koy woowee am na magistrat du siège de la cour suprême bi nga xam ni premier président bu cour suprême moo ko tànn ci biir commission bi waaye commission bi ci beneen ciy leeral ka ko présider maanaam ka ko jiite mooy président de la cour suprême bi nga xamante ni nii moom bi nga xam ni président de chambre la bokk na ci ñi nga xam ni wala bokk moo ko présider ak yeneen directeurs yoo xamante ni nii lépp loo xam ni doxalin la ci wàllum yoon te ñu nekk ci ay bànqaas yu wute bokk nañ ci biir commission boobu nga xam ni avocat Ousmane Sonko yi jébbal nañ leen rapport bi ngir ñu càmbar ko ba xam am na ay éléments nouveaux yi war a tax ñu reveniraat ci procès bi àtte ko bi ko commission bi càmbaree ba pare ci lañ ni wala boog joxe benn avis bu favorable maanaam jàpp nañ ni am na ay éléments nouveaux yoo xam ni war na tax ñu reveniraat ci procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang maanaam commission bi nangu na ni gis nañ ay éléments nouveaux yi wane ni feeñ na ci biir dossier bi lan mooy les éléments nouveaux yi nga xam ne moo tax ñu ne Mame Mbaye Niang dañ ko épinglé éléments nouveaux yi mooy biir rapport bi maanaam rapport bi feeñ na loolu élément bu bees la léegi ci biir rapport bi lan mooy wane ni Mame Mbaye Niang moom dañ ko épinglé IGF daf ko leeral li ko IGF leeralee mooy bi ñuy créer projet Prodac def ci lu toll ci 29 milliards waa Prodac dañu soumettre benn lay ci biir rapport bi ma lire ko ngir bañ a travestir li nga xam ni mooy la enquêteur yi wax ñu ne en plus de l'impératif d'urgence le programme mettait également en lumière l'expertise unique de la société Green 2000 qui ferait d'elle la seule société à même de réaliser parfaitement le modèle souhaité dans la séquence temporelle souhaitée maanaam moins de 8 mois ñu ne bi ñuy jox projet bi benn entreprise israélienne bu wuyu ci turu Green 2000 lay wa ñu teg ñoom waa Prodac ci seen kilifteef di Mame Mbaye Niang parce que moo yilif li nga xam ne mooy Prodac dañ ne société bi kese moo am maqaama wu defar projet yu ni mel maanaam ñu koy woowee expertise unique ba ñu defee loolu dañu saisir ñi nga xamante ni nii ñooy caytu lépp lu jëm ci wàllu marché fii ci Sénégal muy DCMP laaj leen ñu fournir li nga xamante ni nii mooy wane ni kër gi kese moo am possibilité wu def genre marché yooyu keneen amu ko bi ñu fourniree éléments yi DCMP ne au terme de son analyse ci biir rapport IGF bi ñu na amul woon la DCMP non satisfaite de ses arguments a après quasiment 6 mois d'échange de correspondance avec l'entité demanderesse fin janvier 2015 à juillet de la même année fini par émettre une objection à la requête du Prodac. L'avis négatif de la DCMP ayant été motivé par l'impossibilité pour le programme d'apporter la preuve que seule la société retenue est en mesure sur le plan technique de satisfaire ses besoins. bi ñu nee waa DCMP dañoo bëgg a joxe marché bi ci yaama neex jox ko benn entreprise israélienne
DCMP ne leen foo leen ko teg ñu ne parce que société boobu kese moo mën a def genre liggéey boobu DCMP daf leen ni indil leen ñu ay preuve yéen waa Prodac bi ñu indi ay preuve DCMP ne leen te échangé nañ ci diggante boobu lu toll ci juróom benn weer tàmbali nañ waxtaan janvier 2015 ba juillet 2015 maanaam juróom benn weer ñuy waxtaan DCMP di laaj waa Prodac ñu leen di tontu ñu leen di laaj ñu leen di tontu ba DCMP pare na leen lii ngeen ma indil ci ay preuve amul dara luy prouver que ni entreprise israélienne bii kese ñoo mën a def liggéey bi ñeneen mën nañ koo def te xëy na ñeneen ñi mënoon na doon sax ay sénégalais waaye teewul jël nañ marché ba jox ko ña nga xam ne ñooy israéliens yi waaye ñaareelu mbir bi moo ñu gën a intéressé muy Mame Mbaye Niang lu ci yoonam ci biir rapport IGF bi dañ ne en effet ci benn pàcc alors que le contrat n'a été notifié que le 25 juillet 2016 à l'entreprise Green 2000 gannaaw gi ñu jox marché bi ki nga xam ne mooy Green 2000 le 25 juillet 2016 la date est très importante nañ ko jàpp le 25 juillet 2016 lañ ne la ñu notifié li nga xam ne mooy contrat bi maanaam ci lañ ko yëgle le ministre Mame Mbaye Niang assurant la tutelle du Prodac avait déjà émis 5 mois auparavant un ordre de service de démarrage numéro 0151 /MJECC/SG/CAB/SP du 24 mars 2016 contrat bi ñu jox nañ ko entreprise israélienne bi ñi ngi ko jox ñu ne wala ñi ngi ko notifié le 25 juillet 2016 c'est-à-dire que da lay jox contrat bu ñu paree ministre bi doog a caytu doog a joxe ndigal ngir ñu tàmbali liggéey wa waaye laataa sax ñuy notifié contrat ba Mame Mbaye Niang ci boppam bind na benn ordre de service ngir ñu tàmbali liggéey wa le 24 mars 2016 maanaam entreprise ba contrat bañ ko notifié tàmbali liggéey ba sax moo jiitu avant ñu ko jox contrat ba décision bii moo waral njombe yi ñuy dégg yépp ci dossier Prodac ci wàllu surfacturation ci wàllu def na ko sulul noonu ci wàllu njaaj yoo xamante ni enquête bi nga xam ne IGF fësal na ko te montant bi alal ji yépp boo ko xaymaa montant projet bi mu toll ci 29 milliards lii mooy le scandale léegi beneen élément nouveau bi booboo ci gën a scandaleuse nag boobu noonu dafa am ci biir dossier bi lu ñuy wooyee nañ ñu baal ci kàddu gi waaye avocat yi ñoo ko wax un mensonge d'état ab nar woo xam ne jàpp nañu dafa tukkee ci état bi nga xam ne moo féete kaw ñëpp wala war a doxal dëgg ca la nga xam ne jëflante la diggante ay way sénégalais te loolu ki ko wax mi ngi wuyoo démb ci turu maître Brice Silva bokk ci pool d'avocat bi nga xam ni ñooy layal Ousmane Sonko nañu teelu l'élément nouveau ñëwaat ci ak ay leeral élément nouveau boobu nu mu demee ak scandale bi ci am. La première, c'est qu'à l'époque, les juridictions n'étaient pas au courant de l'existence d'un rapport à cause de ce mensonge d'État. Et ça, je tiens à le souligner. Parce que ce mensonge a été à l'origine de mort d'homme. Ce mensonge a été à l'origine d'une carrière politique qui a semblé en un moment donné être bafouée, être sacrifiée. C'est la carrière de M. Ousmane Sonko que je veux nommer. Ce mensonge a été également à l'origine de victimes, de martyrs qu'on a célébrés la dernière fois, de gens aujourd'hui qui ont le droit de savoir, qui ont droit à la vérité. lan la maître Brice Silva di leeral ci kàddu yi mu yëkkati démb bi avocat Ousmane Sonko yi doon janoog way taskatu xabaar yi bi Mame Mbaye Niang porté plainte Ousmane Sonko ba jëf ya tàbbi ci loxoy yoon yëgoon ngeen ni Ousmane Sonko waa DIC woolu woon nañ ko ci dossier boobu ba taataan ko déglu ko ngir mu indi ay preuves mais dafa amoon piège ci dossier bi Ousmane Sonko xam na ni rapport bi Macky Sall moo ko jël nëbb ko bu ko génnee woon mun nañ ko toppee recel wala boog koo xam ni dafa sàcc loo xam ni ab document la boo xam ni état fësalugu ko mun nañ ko ci toppee waaye bu tàbbee ca loxo yoon nag particulièrement division bi ñu naan DIC muy division des investigations criminelles ñoom waa DIC mën nañ defal seen bopp seeni investigation xool ba xam Ousmane Sonko lii muy wax dëgg la wala du dëgg jamono jooju DIC dafa amoon kilifa di wuyu ci turu Adramé Sarr di commissaire de police nekkoon chef de la division des investigations criminelles Adramé Sarr bi coow li amee dafa saisir waa IGF muy inspection générale d'État ne leen coow lii jib ci penc mi te mu tàbbi sama bureau ma war ci l'enquête rapport ñuy coow am na amul yow IGF est-ce que rapport am na ndax nee nañ rapport bi yéen a ko def est-ce que mën ngeen ñu seetal ndax rapport mës naa am foofu noonu
loolu monsieur Adramé Sarr di commissaire de police moo ko bindoon waa IGF jamono jooju ki ko jiite woon di duyu ci turu Amadou Niang moo nekkoon coordonnateur bu IGF inspection générale d'État ca ministère des finances jamonoy nguuru Macky Sall ñi ngi ci atum inspection générale des finances ci jamonoy Macky Sall ñi ngi ci atum 2022 lan la Amadou Niang tontu commissaire Adramé Sarr daf ko ne il n'existe pas de rapport Prodac lii la Amadou Niang wax waa DIC il s'est agi d'une enquête portant sur le contrat clé en main relatif aux études et aménagements hydro-agricoles des DAC de CFA Itato Kër Samba et Kër Momar Sarr conclu entre le Prodac et Green 2000 dont le rapport n'a pas été approuvé. Amadou Niang bi ko waa DIC saisiré ne ko rapport bi Ousmane Sonko di wax ne yéen a ko def am na am amul Amadou Niang daf ko ne rapport bi amul li am daal mooy enquête bu ñu def ay caytu xool contrat bi nga xam ne dox na diggante Prodac ak waa Green 2000 ca domaine agricole communautaire yu CFA Itato ak Kër Samba Kane ak Kër Momar Sarr loolu daal lañ doon caytu xool aménagement yeeg études yi ndax lépp jaar na yoon loolu lañ defoon muy ab l'enquête waaye ab rapport moom bu ñu approuvé musul am ci lii la waa DIC sukkandiku ba jël dossier ba jàpp ni Ousmane Sonko la mu wax amul jébbal ko yoon àtte ñu ne rapport existé wul ñu daan ci Ousmane Sonko lu toll ci juróom benn weer yoo xamante ni nii moo ko teree nekk candidat daan ko daan woo xam ne la ca topp gis nañ ko ay doomi aadama ñàkk ci seen bakkan faatu ci loo xamante ni tey ndeke rapport amoon na ay nit a ko def ci ay bànqaasu état nëbb ko ba ay nit faatu ci ñu xañ ci nit candidat am dugal réew mi ci fitna gu jekki daayo soxna Aminata am na solo buri ci fàttali gi ak leeral gi